asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy tàmbali sunu waxtaan ak yéen ñu bëggoon a sànni ay kàddu rek jëme ko ci mbokk yi nga xam ni dañuy jëlaat suñuy vidéo. bëgguma ci woon a dellu siwaat di ci wax waaye nit ñi dañ ma ko fàttali ay yoon ci semaine bii passé rek ñetti nit yónnee nañ ma ay message ci messenger ak ci whatsapp di ma ko wax. waxoon naa ko fii ni kenn du leen jàngal li ngeen war a def, man sama yoon nekkul ci li ngeen di def ci internet, li ngeen di def ci YouTube, kooku jéemuma koo lijjanti. waaye day li ñuy tuddee youtubeur moom day doon koo xam ni kii day créer contenu, day am xelam xalaatam bu muy mën di jëfandikoo, nga xam ne li muy indi ci internet lu original lay doon, lu bees lay doon. mën nga sax jël vidéo jàmbur xëy na dagg ci tuuti commenter ko walla nga mettre ko en valeur, nga yëkkati vidéo maanaam loola nga dagg ci vidéo ba génnee ko mu am solo, génnee ko mu fees, nga def ko ci sa chaîne walla nga def ko ci sa TikTok. loolu sax xaw nañ ko mën a comprendre. waaye li nga xam ne lii moom moo dul mën a yenu maanaa moo yeewu suba sangu ba set toog sa taabal ndékki génnee sa téléphone xool kan moo def vidéo nga ne ko cas dugal ko ci sa biir chaîne di ci wutub xaalis. loolu du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. comme mënuloo créer contenu da nga waroon seeti beneen métier bu bokkut ak tudde sa bopp youtubeur. doo youtubeur parce que mënuloo saa yoo xëyee rek yaa ngi lijjanti vidéo jàmbur booy jël pour dugal ko en ligne ci sa chaîne. loolu moom waxoon naa ci, c'est simple, c'est pas compliqué, c'est pas compliqué. lu yomba yomb la, danga koy signaler fa ngeen di mujj mooy seen chaîne yi day tëj, parce que YouTube bu la ko defee ñetti yoon day tëj sa chaîne. loolu nag lañ leen di bañal parce que wax nañ leen ko suñuy doom ngeen ak suñuy jarbaat. waaye sëmbaxloo bi nag dafa metti. nit def vidéo lundi 9h pile balay midi nga jël vidéo ba reprendraat ko. loolu dug nite, loolu dug nite. dëgg la ñun wax ji bëgg nañ mu siiw, bëgg nañ mu yaatu, waaye façon bii ngeen koy defee nag du moom, du noonu de. muy ci YouTube muy ci TikTok jël lii fu jàmbur di ci def te wutum xaalis bi man moom aspect boobu moo ma ci xaw a déranger. parce que xam nañu ngay def looy wut dara, parce que réew mi moo toll foofu te ñun am nañu luñ leen war a jëriñ. ndax nag yéen ak doom yi ci biir kër gi laa yemale. waaye façon bi moom bëgguma ko, moom bëgguma façon bi. ku ko bëgg daal te nga xam ni bëgg nga ñu ànd ma ciy maslante, lu mu gàtt-gàtt da nga toog bu vidéo bi génnee lundi, soo ko soxlaa ba soxla ko mënta ñàkk, mën nañ laa may bu mercredi nga dugal ko 48 heures nga soog a wax ci. waaye ku ko deful danaa la signaler. bërki démb waxuma la waa YouTube ñoo ma woo directement, koo xam ni kii moom la ñu dénk sama chaîne, moom moo koy saytu. woo na ma ba ma waxanteeg moom ci loolu. yaakaar naa ne dañ ci jël ay matukaay yu bokkul ak yi ngeen xamoon. li wér daal mooy ku ko dégg nanga ko jottali sa morom ci ñiy def YouTube. ku jëlati sama vidéo di ci def lu la neex danaa la signaler. loolu moom si boo ngeen sóoraale ko moom, parce que façon bi nag moom doxul moom. ñépp gis naa leen nag, ñépp gis naa leen. bu ko defee ñu yemale kàddu gi foofu, di jéggalu it nag guddaayu yi, parce que taxuñu woon a jóg. li ñu taxoon a jóg di ci waxtaane tey mooy léeg-léeg nga dégg ay nit
ñu bokk sax Pastef naan la yow de yaay avocat Pastef yaay avocat projet bi yaay avocat Sonko. D'abord avocat du sama métier loolu mooy li jiitu bi ci topp ñoom am nañu seeni avocat bi ko ñetteel mooy amul kenn ku am maqaama yi ma lay défendre ngir sa jëmmi bopp amul kenn ku ko mën man su may défendre ba mënta ñàkk l'islam lay défendre wala république du Sénégal wala suñu ndonoy maam yi wax naa leen ko duma ci génn loolooy sama ñetti position. Projet nag lañu wax ñoom projet booba wax naa leen ko liir naa ko mi ngi nii ci sama kaw table ma teg li ma ci gis dal na sama xel mënees na ko parfaire dëgg la am na yuñ ci mën a yokk am na yuñ ci mën a jubbanti waaye doy na ma ñi fi nekkoon benn projet la ñu amoon benn mooy sàcc suñu xaalis toroxal ñu falu ci suñu kaw di ñu këll-këllee boobu projet moo tax ma ne beneen bu ma am budul boobu moo ma ko gënal ma adhéré ci projet bi nag te mu dëgg ci man parce que dama yàgg ci métit wi sama njaboot yàgg ci métit wi sama njaboot yàgg ci métit wi réew mi tasaaroo lëmbaajoo ñépp teg ci seen bët loolu moo tax tey ji projet boobu su ma demee ba gëm ko gis ay nit yu taxaw pour yàq ko ñooñee su may jàkkaarloog ñoom jàkkaarloo maak ñoom comme nitu Pastef wala nitu Ousmane Sonko waaye dama jàkkaarloog ñoom parce que dama gis li ma def sama yaakaar ñu bëgg a këpp yaakaar ja loolu moo ma booleeg ñoom kon ku naan avocat danga xamul wolof nag nee na xaj ku mu xamul dana la mbaw loolu daal moo ci sama position. Tomb bi ñuy waxtaane nag mooy mercenaires yi ba tey toujours les mercenaires gëm naa ko am na ku ma wax ne ma ba tey am na ñuy leen di financer ba tey ñooñ Macky Sall ba tey nee na ba ci weer wii dee nii nee na joxaat nañ leen seeni enveloppe parce que Macky moom gëw ma ne dina gaaw a digérer jël bi te it nag sàcc na ci suñu alal loo xam ne yaakaar naa ne moom ak jabaram ak i doomam ba tey dese nañu doole financièrement kàttanu alal ju ñu mën a jéem a lëmbee réew mi looloo waral ñi ngeen fi gis ba tey ñu continuer di wax seeni wax yoo xam ne yi amul sens dañuy mel nag ni ay till yu laxasoo deru bëy dégg naa suñu doyen Alioune Tine muy wax naan il met en garde contre une dualité source de tension au sommet de l'État entre Bassirou Diomaye et Ousmane Sonko loolu dag mooy waane ak seytaane ak waaba jiiba ak rambaaj loolu la tudd baat boobu tuddul leneen nee na nañu moytu bala muy am nguur goo xam ne gii kenn du ko jiite ñaar a koy jiitee ndoo ñu ne déete waay mu ne Bassirou Diomaye day dem ba yëg ne moom yoral na Ousmane Sonko bor waaw ak ko yoral bor loolu nag gis nga moom di ko wax ndànk sax nag jaru ko di ko wax ndànk jaru ko waxoon naa ko fi bu yàgg te booba yëf yi dikkagul dama ne woon ñun faluñu Bassirou Diomaye Ousmane Sonko lañu fal loolu kuy wax ko ci kaw yàlla nag suñu borom tabaraka wa taala moom moo tànn ko neex te loolu par force lay am Bassirou Diomaye mii bu ko Ousmane Sonko ne woon du ci dalit dana am waaye xolu nit ñi ku nekk xam na ne Bassirou Ousmane Sonko ci jëkk ñu dikk nag Bassirou Diomaye won ñu moom itam fulla ak fayda ak jom ju tax ñu mën ko wóolu moom itam ñoom ñaar benn lañu kon ku fay jéem a dugal sa làmmiñ danga waaba jiiba moom la ñuy wax namima rambaaj namaam nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du dugg àjjana nee na Sonko dafa am surcharge de légitimité waaw ce projet là
c'est Ousmane Sonko. Qu'on le veuille ou non. Bassirou Diomaye mii ngeen di koy jéem a fenqaleel moom xam na ni le projet c'est Ousmane Sonko. loolu il faut que ça soit clair ci ñi mu leerul woon ci ñoom kenn du ko ruumandaat ca kaw lañ koy wax. waaye nag waa Pastef yëpp Sénégal yëpp falu gi Ousmane Bassirou Diomaye falu neex na leen ba ca kanamu yàlla. neex na leen ba ca kanamu yàlla yaakaar yi tasul wallaay guddi gi ma fi toogee fii di waaj a jooy am na geneen guddit gu ma ko remplacer keroog ba Bassirou Diomaye faloo dama mel na ko dugg àjjana te deewuma. kon rambaaj gi ngeen di wax ngeen di ba fii problème amu fi. Ousmane Sonko wax na ko kii tas diggante bi kooka baayam juddoogul bàyyi kooka juddoogul ba maami kooka juddoogul ba kooka di juddu boobu diggante ñu ngi koy dénk yàlla. ñaan nag lañ koy booleel parce que seytaane dafa bari pexe ñaan suñu borom mu musal leen ci pexem seytaane. waaye Bassirou Diomaye liggéey leen yaag Ousmane Sonko génnub démb bi am na solo lool. waaye nay sori yoo peuple bi wóolu nañ leen gëm nañ leen doyloo nañ leen jarul ngeen di génn di expliquer. Faites ce que vous avez à faire et sans empressement ni précipitation. Vitesse et précipitation font deux à ne pas confondre. def leen li ngeen war a def te li ci des ngeen bañ koo booleeg di tontu ñenn ñi. moom mii Alioune Tine moom mooy jéem a manifester légitimité moom ci boppam bu mu amul. man je le dis devant Dieu et devant les hommes mësuma wóolu Alioune Tine parce que ay façon nag Alioune Tine dama koy topp bu yàgg gaa yi ku ci nekk xaw naa laa mën a këfin. man je lui fais pas confiance parce que à plusieurs reprises gis naa ko fii mu jël fi position yoo xam ne yu mitigé moom dana xam baat bi ma wax. ñu ñëw ci Yoro Dia loolu ñuy wax gémmiñ guy naaj ci moom it conseiller Macky Sall la woon. kon gëm naa ne ba tey itam Macky mi ngi tooyal ay mbuus jël bee metti kon jël leen li leen Macky di jëf ngeen dem jënd ci ko karité te may nit ñi jàmm. mu ne woy day joxar bi Ousmane Sonko naan ko nous n'avons pas besoin de chef de clan ou de guerre mais nous avons besoin d'un premier ministre. ba kenn laaju la ñun yéen bëggu leen chef de guerre ñun ma boole sama bopp ci Pastef ñun waa réew mi nous avons besoin d'un chef de guerre. Nous les citoyens sénégalais nous avons besoin d'un chef de guerre pour faire face au bordel que vous avez foutu dans ce pays. yàq gi ngeen fi yàq cuune du ko régler chef de guerre moo koy régler. waxu chef de clan nag moom duma ci wax parce que yéen moom clanisme rek ngeen fi nekkee woon diirub li ngeen fi nekk ak caay-caay farfarloo net do ko bandum yooyu képp ngeen fi nekkee woon kon kooku moom bu leen ci wax. durant 12 ans ngeen jàpp réew mi di ko lëmbaaje kon amu leen lu ngeen wax. ñun chef de guerre la ñu bëgg ay ndaw yu am kàttan am Pastef am fulla ak fayda. Et heureusement qu'on les a trouvés dans ce duo-là. ñoom daañu def guerre contre li fi xewoon ci ay ñaawteef li fi xewoon ci ay jalgati waaye li fi xewoon ci ay jafe-jafe yu askan wi di jànkonteel bu ñu yoxee wala ñuy yaafuslu def leneen lu bokkut ak guerre du ñu am li ñu bëgg. kon guerre à la guerre comme à la guerre. jom nag ngeen amul sinon vous seriez terrés comme des rats. da ngeen a waroon a dugg ci ay pax ñox seeni geen comme li may wax gàcce wër leen a rey ndax fukki at ak ñaar yi ngeen di bund xataal nit ñi di sàcc alalu réew mi di toroxal askan wi. yéen warut leen woon da ngeen a waroon a wut masque muur seeni bopp ak seeni kanam loolu ngeen waroon def waru leen sax génn en public parce que du ngeen ay cuune ay nit ñu bon ngeen. vous n'avez aucune bonne intention et aucune volonté de bien faire. amu leen woon yéene ji amu leen fulla jeeg fayda ji kon noppi moo leen war. wax ji nag day dakk moom
li Ousmane Sonko wax jooju akamaa dugg bu dee am nañu fit nañu bind wala ñu wax la ñu waxoon du am ku ci am fit bindal la nga bindoon wala nga wax la nga waxoon bi fi Macky Sall nekkee uuf leen di seen nijaay ngeen di bandilu ngeen di bandilu yéen bandiwu leen yéen bandiwu leen da ngeen di dem Far West ca jamono ñuy fetalante foofu ngeen di gis vrai cowboy du ngeen ay bandi kon waxaat leen wala ngeen bindaat de toute façon vous ne serez pas bâillonnés dans ce pays kenn du yeew seen gémmiñ yi vous avez le droit de parler comme tous les citoyens de vous exprimer waaye lu ngeen di wax na leer de lu ngeen di wax na leer ça vous êtes averti et un homme averti en vaut deux une femme avertie en vaut deux xam leen seen bopp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh